dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News ñu dalloo yor bi muy xëy di nu xibaar ne agent judiciaire de l'État génn na ci récusation bam naroon coowal Sabassy Faye ci boppam la AJ bëgg a fay waaye yéenekaay bi nee na état bu Sénégal ci boppam moo daw deuxième ndax gàcce gu gudd la doon bañ ci kanam Ousmane Sonko bu ñu yeggee ca cour d'appel Sonko mooma yor bi nee na dugg na itam ci grève xiifal ba jigéen ña ñu tëj ca kasob Liberté 6 ak ñañ tëj ca Ziguinchor sumb ngir ñaawlu anam gënu nekkee ca yooyu le kaso ak nanu leen tegee loxo te jaaduwut réew mi quotidien moom li wéy di ko jaaxal mooy lu tax agent judiciaire de l'État deltu ginnaaw ci récusation bam naroon ci juge Sabassy Faye yéenekaay baa ngay fàttali ne tey ci àllarba ji lañu waroon a àtte booba lépp récusation ñëpp doon ca déglu état ak taxawaay wam ca nar a am waaye Yoro Moussa Diallo ne woon ndawam keroog ca àtte ba di agent judiciaire de l'État deltu na ca ginnaaw ba set yéenekaay bi di fàttali ni la waroon récusation booba mooy AJ daa jàppoon ne juge Sabassy Faye mi àtteem gi mën naa bañ a tegu ci yoon ndax rakkam daa jege lool Ousmane Sonko bokk sax ci ay adjoint ca mairie bu Ziguinchor réew mi quotidien nag samp aw laajit wu ñëpp di laaj te mooy ana lu tax agent judiciaire de l'État deltu ginnaaw ci récusation ba mu defoon ca juge Sabassy Faye enquête ni maa leen di jox tontu li jox kàddu maître Abdou Dialy Kane kenn ci avocat yi layeel état mu andi ciy leeral ci biir yéenekaay bi maître Abdou Dialy Kane ma ngay fàttali ni ba ñu yëg ne juge bi ab jege ñaaleem ca Ousmane Sonko lay liggéey ca mairie Ziguinchor booba àtte ba door na nee na it ba ñuy dugal récusation ba danoo yaakaaroon ne juge bi ci boppam dana raxasu ci àtte bi ba set jox ko keneen waaye nee na gis nañu ne daal booba lépp juge muy la kooka lankoon moom maître Dialy Kane mu jàpp ci ne àttekat bi di Sabassy Faye daa ñëwoon akub dogalam loolaa tax nag ba mu àttee ba joxe dogalam nee na ñu jàpp ni daal jéem a dabu yëf yi akub récusation amut njariñ waaye yéenekaay bi nee na li waral dëgg-dëgg état deltu ginnaaw mooy bañ ñaareelu jël ci kanamu Ousmane Sonko ndax loola lu doon yàq deru état la état mooma deltu na ginnaaw ci gëtu bés bi le jour mi ñu yëgal itam ne agent judiciaire de l'État génn na ci récusation ba mu naroon def ca juge Sabassy Faye Sonko moom booba jamono di résister yéenekaay bi di ñu yegal gerewu xiifal gi mu sumbaat tey woote résistance Vox Populi ne li waral Sonko deltuwaat ci gerewu xiifal bi bokk na ci jàppale farandoom yu jigéen ya ñu tëj ca kasob Liberté 6 te ñu sumb ab gerewu xiifal ngir ñaawlu jafe-jafe ya ñu nekkee ca woowale kaso Les Échos ne ñu bu loola weesoo Ousmane Sonko it bokk na ci li tax mu sumbaat gerewu xiifal mooy ñaawlu ni ñu ko téewee te teguwut ci yoonu yëngu-yëngal la Ousmane Sonko teguwaat source a moo ni gisee ne ñu sumbaat na ab gerewu xiifal gannaaw ba mu ko njëkkee def titaloon lool ay ñoñam ndax yëf ya nam mittee woon ba wérgu yaram moom sooxee woon ca ci biir yéenekaay bi Sonko nga naan dama tàmbaliwaat gerewub xiifal ngir jàppale sama jigéen ña ñu tëj te teguñu ko fenn waaye itam ñaawlu ni nu ma tëjee ko patriote yu bari te teguñu ko fenn loola la ñu bëgg mu jeex Les Échos feelu source a ne ko Sonko ay problème am xaaju te jeex yéenekaay bi duñu yëgal ne coowam ak Mame Mbaye Niang daanu ko yëkkatiwaat ñaar fukki fan ak juróom-benn weeru octobre bi ca Cour suprême bi yey xeex bu mujj bi waaye ni ñu tëggee combat bi di enrôlement dossier bi Les Échos gis na ne dafa gaaw ba yegg ci lool hyper fast track la yéenekaay bi waxit ci li mën a tukkee ca booba lépp layoo ne la mu cay ragal mooy condamnation définitive maanaam tëj ràpp sànni caabi ja yëf ya jeex Sidiki Kaba moom ci dalal xel la tàmbalee ayam ga ca ministère de l'intérieur Sud Quotidien di ñu yëgal ne ba muy jokkalante lenge yàq Antoine Félix Diome dalal na xel yi ci élection présidentielle bi nu dëkmal ak ni nu koy tëggee nee na élection la yuy jaar yoon leer nañ la ca askan wa dogal itam Sidiki Kaba ci Sud Quotidien nee na daanu sàmmonte ak moom réew mi quotidien mel ni ku naan warta demee ne lu dul noonu ci xaalim ak Assane Samba journal baa ngi naan élection yu leer ci Sénégal daa war a mel ni ndox muy xel ci robinet dellu si ci dalal xel gi Sidiki Kaba def démb ne la mu ca jublu nag mooy bëgg a won nit ñi daal ne Macky Sall moom élection yu leer da koo ñor te itam loola la santaane yéenekaay bi nee na yi kàddu nag ña ko moom mooy opposition bi wane woon seen njàqare ak société civile bi naan wóolu wunu Sidiki Kaba mi war a tëgg élection présidentielle bu 2024 boobale élection Cheikh Bara Dolly Mbacké da caa bëgg doon candidat ci Le Témoin ma nga naan may candidat bi gën a kilin yëgle na itam ci yéenekaay bi ne dugal na ab proposition de loi boo xam ne jubluwaay ba mooy balay kenn jël fiche de parrainage nga dugal caution Ousmane Sonko nag jàpp na ni dañu ko war a génne ci kaso bi mu bokk ci élection présidentielle bi Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly na ca it ne taxawu danoo bëggoon a dugg ci groupe wàllu gannaaw ba tàqaliko Pastef waaye moom moo lànk ba tëdd ca naaj ba yéenekaay bi gis na it Mimi ragalul naaj ragalul coono ndax dimanche ma nga woon ca Vélingara Diaoubé Kolda Moussori altine la fa dem Soulabali ca département bu Médina Yoro Foulah démbul ci talaata ji Mimi fa la ne woon booba jamono Pape Demba Bitèye ma nga ca
centrale Cap des Biches njiital Senelec ne fii ak njeextalu atum 2023 courant bu njëkk daanu ko fa defar waa Grand Place it yeggeeñu ko niki l'Observateur mi wone njàkkare ci pétrole bi nam yokkook bitim réew ak njeextal yi mën a am ci réew mi di Sénégal yeggeeñu it waxtaan wu yaatu wum sekk ak Moustapha Ba jëwriñ ju ñu denk gaf ak réew mi muy wax ci dundu gu cher gi ak ñàkkum xëy gi dundu gu cher googa nag réew mi quotidien mi ngi mel ni ku naan ñu kanam la jëm ndax ci yéenekaay bi boulanger yaa ngay artu ne njëgu mburu mi moom faaw ñu yokk ko ndax courant dafa yokk diesel yokk réglementation bi ñu waxante woon it doxaluñ ko loola nag Amadou Gaye njiital fédération boulanger yu Sénégal ne ngir saafara ko amuñu weneen yoon wu mën a jaar wudul yokk njëgu mburu mi 24 heures na yokk googa nag nar naa jur coow diggante état ak boulanger yi le quotidien mel ni ku naan ñu coow li tàmbale na ndax ci yéenekaay bi ma jambal jaañ bi ministère du commerce ma nga naan amul benn yokk bu nar a am ci njëgu mburu mi yéenekaay bi ba mu tegee mburu mi daa jël njàng mi ak njàngale mi joxe ca ay notes yu bon a bon ndax ñàkkum jàngalekat ci gox yu mel ni Kolda soxla tey juróom-ñaari téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeenti jàngalekat Tamba am jafe-jafe juróom benn téeméer ak juróom fukki jàngalekat topp ci Matam muy teewoo juróomi téeméer ak juróom benn fukk ak ñeent ci ay jàngalekat yéenekaay bi ne lii lépp nag lim nar a jur mooy école yu tëj ca yooyele gox ak élève ak i jàngalekat yuy taqale ngir mën a jàng jaaree ko ci ay loo classe yi bu ñuy xëyee ñuy gonto taset nekk ca Noto département bu Thiès tiis lañu gontoo démba Libération ne nu ab tracteur moo fa yenu ay élèves yu jàngi ba wàcc ñett ca ñoom am diggante fukki at ak ñeent jàpp fukki at ak juróom ñàkk ca seen bakkan kenn jële ca gaañu-gaañu yu metti ba ñu mujjee dagg tànk ya yéenekaay bi nañu ka doon dawal booba lépp tracteur te doon daw xel yu rëy ba ko gendarme ya tegee loxo dafa ne volant ba bloqué mënatut woon dara ca lam doon dawal booba jamono ci l'Observateur ñetteewee mbir ma di ca indi ay seede yu daw yaram ñuy yëgle ci yéenekaay bi ne ñaari tracteur ñoo doon jëkkante kenn ki aw ci ñett xale yu jigéen yi ñu ñàkk seen bakkan Aminata Ba wayjuru kenn ci ñooña ne sama néewub doom ba ma ko bëggee gis sax dañ ma ko aayee ay wi dox diggante Israël ak Palestine président Macky Sall ci réew mi quotidien booba jamono ma nga daan xel xalaatul ñu jël cay ngànnaay ngir fay ko Macky Sall ne nanu waxtaan rek ba juboo ndax waxtaan woow moo mën a indi jàmm ci Le Soleil it Macky Sall béralaat yooyele kàddu yemook réew mi quotidien di ñu yeggee kàddu yi Serigne Saliou Dia coach U17 muy wax ci mondial bi ne match bu ne daanu ko jongante ni final réew mi it yëgal ñu ne Amara Diouf ak i ñoñam jox nañu leen démb drapeau national bi ñu war koo gàddu jëm ca woowale jongante bi ñetti weer cote desee ngir ñu soobu ci jongante Coupe d'Afrique des Nations stade moom gis na lu dal xel ci équipe nationale bi rawat nag ci défense bi Jacobs ak Crépin it stade gis na ne ay piston yu baax la ñu te bette yénn kaay bi it gis na ca milieu ba ay diggé yu neex booba jamono ci sunu làmb Boy Niang di dik Modou Lo ne bés bu ñu jàppante ñoom ñaar daa xam kanay kan teg ci it ne moom mbër la mu kenn mënta natt bay xam foo koy xaar ñu taxaw foofa ñaanal leen kendal ak jàmm ba ëllëg inshallah. AGT News. Bonjour, bienvenue sur votre chaîne préférée AGT News. Du nouveau, dans la récusation du juge Sabassi Faye par l'agent judiciaire de l'État, Yor Yorbi informe d'une reculade de la JE et en déduit que c'est l'État du Sénégal qui a reculé pour éviter une deuxième humiliation devant la cour d'appel. Ce journal nous apprend par ailleurs qu'Ousmane Sonko rejoint le combat des patriotes en grève de la faim à la maison d'arrêt pour femmes de Liberté 6 et à Ziguinchor. Ziguinchor, où Rewmi Quotidien nous reconduit justement pour évoquer la récusation du juge Sabassi Faye et nous apprendre que la JE s'est désistée. Ce journal souligne que tout le monde avait les yeux rivés sur cette audience prévue ce mercredi, rappelant que l'État du Sénégal, représenté par Yoro Moussa Diallo, avait estimé que le président du tribunal d'instance de Ziguinchor a son propre frère adjoint à la mairie de Ziguinchor, dirigé par Ousmane Sonko. Et ce journal livre des interrogations suite à ce revirement inattendu de la JE, se demandant naturellement s'il existe un audit sur cette démarche de l'agent judiciaire de l'État de retirer sa demande de récusation du juge Sabassi Faye. Et c'est en ce moment qu'enquête intervient pour révéler les dessous du désistement avec maître Abdou Diali Kane, avocat de l'État, qui en donne les raisons dans les colonnes de ce journal. L'avocat informe, je cite, au moment où l'on introduisait la requête, on croyait que le juge allait se désister. Il faut aussi savoir que c'est en plein procès que nous avons eu l'information selon laquelle le juge a des liens de parenté avec un adjoint au maire. C'était déjà un peu tard, mais on espérait quand même que le juge allait surseoir à statuer. Malheureusement, nous avions affaire à quelqu'un qui était venu avec sa décision. Fin de citation. Mais selon ce journal qui liste les conséquences de ce désistement, avec l'acte de ce désistement, l'État non seulement évite un camouflet, une deuxième défaite qui aurait pu être néfaste pour son image, mais surtout va concentrer ses forces sur le recours que lui offre la loi électorale. Un recours qui ramène l'affaire à Dakar devant la Cour suprême. Plus précisément, souligne ce journal. Le journal Besbi aussi nous apprend que l'État se désiste, mais Sonko résiste. Besbi, après avoir livré les raisons de ce revirement de l'agent judiciaire de l'État, nous apprend que Sonko reprend sa grève de la faim et appelle à la résistance. Et Sonko se remet à la grève
grève de la faim en solidarité avec ses vaillantes sœurs patriotes injustement arrêtées et emprisonnées à la maison d'arrêt pour femmes de Liberté 6, précise Vox Populi. À travers sa grève de la faim qu'il reprend, Ousmane Sonko veut aussi protester contre sa détention arbitraire, renseigne Les Échos, qui annonce par ailleurs un ultime combat dans l'affaire de diffamation contre Mame Mbaye Niang et nous apprend que le pouvoir de Sonko sera évoqué le 26 octobre par la Cour suprême. Un enrôlement hyper fast-track fait remarquer ce journal qui indique que la bataille aura lieu à la chambre criminelle de la Cour suprême et Les Échos redoutent le danger d'une condamnation définitive. Mais en attendant, Sonko reprend sa diète en solidarité avec ses militants détenus, nous apprend Walf Quotidien, et le quotidien Source A voit Sonko en mode yëngu-yëngal, soulignant qu'il renoue avec la grève de la faim après avoir donné des sueurs froides au sang lors d'une première diète. Lors de sa première sortie en tant que ministre de l'Intérieur, Sidiki Kaba a donné des gages relativement à l'organisation de la présidentielle 2024, renseigne Sud Quotidien, où il promet de faire en sorte que la présidentielle soit tenue dans les meilleures conditions possibles, qu'elle se passe dans des conditions démocratiques libres. Le verdict des urnes, le choix du peuple sénégalais sera respecté, assure aussi Sidiki Kaba, pendant que l'Observateur, qui dévoile des barils d'inquiétude sur les prix des hydrocarbures, voit le marché sénégalais face à la flambée des cours du pétrole. L'Obs livre ainsi l'entretien exclusif de Moustapha Ba, ministre des Finances, sur la vie chère, la crise de l'emploi et la subvention à l'énergie. Non sans rapporter les grandes annonces du ministre de l'économie et les nouvelles assurances du DG de la Sénélec. Ce dernier annonce justement dans la grande place les premiers mégawatts de la centrale West Africa Energy en janvier 2024. Pendant ce temps, dans Réumi Quotidien, les boulangers confirment la menace de hausse du prix du pain à cause de la hausse inexplicable de l'électricité, du diesel, de la non-application de la réglementation et ses conséquences. Selon Amadou Gaye, le président de la Fédération nationale des boulangers du Sénégal, tout cela repose sur le prix et le poids du pain. La solution alternative est urgente pour atténuer cette crise, soutient-il dans Réumi Quotidien, où le président Macky Sall bannit la solution militaire dans le conflit israélo-palestinien. Il ne peut y avoir de solution militaire, indique clairement Macky Sall dans ce journal, qui souligne que c'est en marge de la 12e session du comité permanent de l'organisation de la coopération islamique que Macky Sall s'est prononcé sur la reprise des hostilités entre l'Israël et la Palestine. Le chef de l'État prône ainsi une résolution diplomatique de cette crise et réfute toute idée d'une solution militaire. Macky Sall a également profité de l'occasion pour fustiger l'islamophobie dans le monde, rapporte Réumi Quotidien, journal où Mamadou Lamine Diallo de Tekki dénonce la dignité perdue des artisans sénégalais et le député de Walloon ne désespère pas de revoir l'optique d'avoir une réponse de Macky Sall relativement à ces questions économiques. Ce dernier s'est penché sur l'artisanat qui semble-t-il bat de l'aile. De même, il estime qu'il faut un projet industriel pour exploiter une ressource minérale, lit-on dans les colonnes de Réumi, où l'on va au-delà des faits sur la présidentielle 2024 et à l'arrivée à Sansombe voit que la transparence d'un scrutin doit couler de source. Et c'est au même moment que Cheikh Bara Dolly Mbacké, candidat déclaré à la présidentielle, se prononce sur la pléthore de candidats dans l'As où il propose l'antidote et dans le témoin Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly de la coalition Nekkal Askan Wi s'autoproclame le candidat le plus clean. Il indique dans le témoin avoir déposé une proposition de loi pour une caution avant le retrait des fiches de parrainage et estime qu'Ousmane Sonko doit recouvrer sa liberté et participer à la présidentielle de 2024. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly révèle aussi relativement au divorce Taxawu Pastef que le groupe de Khalifa Sall voulait intégrer le groupe de Wallu, mais c'est lui qui a opposé son veto. Et Walf Quotidien livre pour sa part des tirs de barrage contre les outsiders qui fustigent l'option du parrainage citoyen par Sonko, Amadou Ba et Khalifa, qui peuvent bien se faire parrainer par des élus. Mimi, elle, ne ménage pas sa peine, constate le témoin qui la signale à Vélingara dimanche, Diaobé, Kolda et Moussori lundi, sous la Bali dans le département de Médina Yoro Fula hier mardi. Et dans sa livraison de ce mercredi, Libération nous apprend qu'un tracteur fou sème la désolation à Tasset, où un groupe de lycéens a été fauché à la sortie de leur établissement. Et Libération dénombre déjà 3 élèves âgés entre 14 et 15 ans décédés et un blessé amputé des jambes. Arrêté par les gendarmes, le conducteur du tracteur qui roulait à vive allure soutient que le volant s'est bloqué, rapporte ce journal. L'Observateur, qui qualifie ce drame d'inadmissible, livre des témoignages déchirants. L'on indique que les 2 tracteurs faisaient la course et l'un est passé sur les 3 filles. J'ai voulu voir le corps de ma fille, mais ils m'en ont empêché, raconte Aminata Ba, maman d'une victime. Au même moment, Réumi Quotidien raconte l'arrestation de 2 filles et 7 hommes dans une maison transformée en lieu de trafic de drogue à Yoff. En sport, Réumi livre les propos de Serigne Saliou Dia, coach U17 sur le mondial. Nous allons aborder chaque rencontre comme une finale, promet-il dans ce journal qui signale qu'Amara Diouf et ses coéquipiers ont reçu le drapeau national. Et en équipe nationale, Stade constate un regain de confiance à 3 mois de la CAN. Le quotidien du sport pointe des certitudes en défense et voit en Crépin et Jacobs de surprenants pistons. Stade voit aussi de belles promesses au milieu
Cependant que dans Sunu Lamb, Boy Niang 2 menace Modou Lo en ces termes: on saura qui est qui. Fin de citation. Fin aussi de ce tour des journaux. Très bonne lecture, excellente journée à tous. AGT News.